alxuraan daf ni wa aatul buyuut min abwaabihaa. hôpital sax boo sa demee balaa médecin bi. dañ lay consulter kon buntum ñaan yàlla. seet da caa jiitu. maanaam ku ñëw da ngay def rek teg consultation. bu fekkoon da ngaa jóge sa kër jëm si ci man. te xamoo fi nga jëm. loo may laaj position bi ma ñëw. localisation pour ma mën a agsi ci yow. bu fekkente ne nag localisation boobu nag. dama lay laaj mooy date de naissance bi ma lay laaj. wala laaj la sa turu waajur wu góor ak wu jigéen. mën a xam ci yow say mbir. bu fekkente ni awma localisation boobu mënu maa xam ci yow dara. laa ilaaha illallaah. kon date de naissance bi ma lay laaj. wala ma lay laaj sa turu waajur wu góor ak wu jigéen. moo may jox tegtal ma mën a dugg ci li may seete. muy xilmu nujum wala ramlu. wala yum ci mën a doon. wala listixaar. ndax it ñi ciy def al istixaar nawmiya mooy listixaar goo xam da ngay jox sa turu waajur wu góor ak wu jigéen ñu fanaanoo ko. lépp lu nekk ci yow. dina na ko xibaar insha allah lu leer naññi lañ ci am. bu fekkente ni. li yàqu ci yow. bët moo la ko teg. wala làmmiñ. lu mu ci mën a doon dana na ko xibaar. ñu mën a jël yoon wi. alal ju ni gàññi. mu ñàkk ko. mu dem sooxataat ko ba mu jotaat ci alalam. amaat wér-gu-yaram. muy cangat. sangat li muy def ci doomu aadama dafa bari. nit ku nekk kon war na di dem di cangatu. billaahi. ndax li tax ma wax ko Sénégalais yi cangat bi ngay cangat nit ñi ni ngi gis seen bopp waral sax ñu dem di leen dàkkantale ne Serigne Cheikh Diène borom daal. ndax xam nga ni. am na ci ñoo xam si nii. boo leen day jox sangat. dëgg la. faw day laaj sarax. ndax am na ñoo xam ne seen tawat. sarax moo gën a gaaw ci tegg ko ci moom. ndax yonent bi alayhi salaam nee na. maa ansalallahu daa'un ilaa wa ansalallahu shifaa. amul jenn tawat joo xam si nii yàlla wàcc na ko ci jamono. lu dul ne wàcc na la koy saafara. kon nag xam gi ak ñàkk xam. dégg nga wax bi. dëgg na wax. xam gi ak ñàkk xam. dégg dina xam-xam dégg dina dëgg. kon nag nit ki boo ko xamee. da nga ko mën a dindi. ci tawat jooju nekk ci moom. ndax yonent bi nee na. daawu mardakum bi sadaqa. kama xaala alayhi salaam. yonent bi alayhi salaam nee na. dee leen saafara seeni tawat ci sàkk sarax. kon nga xam ni kon sarax lu am solo la. dëgg la. waaw kon nga xam ni sarax. lu am solo la. lu bari bari lay dindi ci nit damaa jël sax mooy dindi tawat ci nit waaye lim lay garanteel ak lim lay baareel dafa bari. yonent bi nee na as-sadaqatu tadfa'ul balaay wa tasuddu sab'ina baaban mina sooy. nee na sarax. day jañ bépp balaa. dégg nga wax bi. bu baax. nee na kon sarax dafa am njariñ. nee na da lay jañal bépp balaa boo xam daa war a wàcc. ba noppi di la. tëjal juróom-ñaar fukki bunti deewin wu ñaaw. kon nit ku nekk war na say bu xëy di sarax. wallaay rawatina ki bëgg a tukki. war a génn dem tukki wala dem fenn ndax boo xoolee mun la dana la tëjal juróom-ñaar fukki bunti deewin wu ñaaw. nga dégg ci ne kon nit mën naa génn jëm fenn dugg ci oto def soog dégg nga wax bi. bu baax. mën naa génn du àgg foo xam si nii. courant fay tàkk wala dara mu faatu ca. kon sarax boobu nga xam ni. mën na joxe na ko mën na koo juyale ak loolu. balaa boobu war a wàcc. sarax boobu mën na koo juyale ak moom. mën naa waaj bay tukki. ay mbiram dëgër lool mu génne sarax bu ndaw mu ubbil ko bunt yi. la ilaha illallah.